عن نجيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه الله. يرضي الله عن نجيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه الله. يرضي الله عن نجيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه الله. ci leeru diine ji ak leeru tariixa bi radio télévision asfiya yi waye tamit diñu bayyi xel ci seen émission sunu yoonu ci waawan yoonu ci waawan na tay ji ñu ngi leen fi ci dëkk bu sel bi di dëkk mam mawdo xamna leen nak fi mu tedd ak ay njabotam xam ngeen ne ñu ngi jëm ci walu ziyar waye ku wax ziyar wax bërem yu sel yi nak ngeen di def ba fu nekk nga xam ko fa tedd ci njabotu mam cheikh seydil haji malik si dañ leen di tambalé ginnaw ba nga duggé ci zawiya mam cheikh seydil haji malik si julli sa ñaari rakka ba paré tala sa loxo ñaan yaangi jakarlo mausolée mam mawdo miñu fi denc ci atum 1922 fi mom mam cheikh seydil haji malik si mu ngi fi teddondok domam di mam mansour si mam mansour ñu ngi fi denc ci atum 1957 ku wax mam mansour sa xel day dem ci borom ñaari kala yi ki nga xamantene mom lañu nane bal xew mi di wajjul bu goor khalif general de tidiane serigne babacar si mansour bo joge fi ci zawiya mam cheikh seydil haji malik si buntu bi ngay ñeuk jot fi le mam habib si malik teud serigne mam habib si malik radiyallahu ta'ala anhu di dom ci mam cheikh seydil haji malik ñu ko fi denc ci atum 1992 mom sax mu fi teudandok wajjuram bu jigen soxna safiyatu ñang mom soxna safiyatu ñang ci wétam di fi fekk soxna umm kalsum si malik di dom ci mam cheikh seydil haji malik si waye tamit soxna fatou si malik akit serigne mustapha si dabax di dom ci serigne abdoulaziz si dabax waye mbokk yi di len fatali ne mam cheikh seydil haji malik si amna yenn ci njabot yo xamantene ñu nga tedd ci bitim rew fu melni ki ci medinatul munawwara mam umu khairi yasin di dom ci soxna yasin jeng biñu faté serigne sidi ahmed si mi nga xamanteni mu nga dess sa saloni ginnaw bako wajurum bu gor yabalé ca guerre ba niki nonu ci bir rew amna ñenn ño xamanteni ñu ngi tedd ci yenn gox yu fasantiko ci senegal ñu di len bayyi xel sa su nek ci suñu ñaan mbokki fima genné ni mangi jakarlok mausolée mam el hadji abdoulaziz dabax borom 40 ans 6 mois 0 faute miñu fi denc 1997 borom kaddu yi nga xamantene ba legui bu rew mi jaxlé mom lañuy tégaat ngir indi wat conscience yi waye ki nga xamantene ba legui ay njangalem kenn du ko faté mom mam abdoulaziz dabax ak yenn ci njabotam ak njabotu mam cheikh sidil hadji malik si damay dem xamlé lé nak ñan ñoo fa teud biñu yexé ci mausolée mam el hadji abdoulaziz dabax fi ci bërepp bu sel bi di ngi fi fekk soxna tabara gay di soxna ci mam abdoulaziz dabax ñu denc ko fi ci atum 1995 waye fi fi la soxna fatou ba ahmad di soxna tamit ci mam abdoulaziz dabax ñu ko fi denc ci atum 1991 ak soxna khadi ndjay momit soxna la ci mam abdoulaziz dabax lu sariwul dara ci sama wet soxna aminata sek di wajur bu jigen bu khalif general de tidiane serigne babacar si mansour fi le teud comme ñuma len ko waxe soxna ndey tiaba diagne di soxna ci mam habib si ñu ko fi denc ci atum 1930 soxna jeynaba camara momit soxna la ci mam habib si ñu ko fi denc ci atum 2021 niki nonu diñ fi fekk soxna aminata ndoy momit soxna la ci mam habib ak soxna mam maringom lu soriwul dara di ngeen seen soxna rokhaya si malik di dom ci mam cheikh seydil haji malik si ñu ko fi denc ci atum 1990 waye tamit soxna mam fatou dia soxna mam fatou dia dom la ci mam el haji daouda dia ak soxna umu kalsum si bu mam cheikh seydil haji malik si niki nonu cheikhno seydou nourou si momit fi le teud ci atum 1995 di dom ci mam abdoulaziz dabax el hadji basirou diop 1993 la fi teud el hadji mustapha diop ci atum 2000 pape maktar diop waye tamit khalifa diop bu el hadji bashir diop yalla yalla yok seni leer
fi tamit ci soxna yi diñ fi fekk soxna Sophie ak soxna Oum Khairi bëreb yi moy bëreb yi nga xamantene bu ngeen fi yexé ci Tiwawan man ngeen fi amal seeni ziyara waye tamit ñaanal leen yalla yok seeni leer mbokk yi waye tamit ñaan ci seeni barké té nak ngal la nañu and ak yar ak téggine té xamné leer gi leen suñu borom baxé won mu ngi jolli ba légui ci bëreb yu sel yi lé yalna yalla nangu ñaan yépp ci barké Cheikh Seyd El Hadj Malick yallahu anna jiyan li Cheikh Seydina El Hadj Malick bima yurdi yallahu yallahu anna jiyan li Cheikh Seydina El Hadj Malick bima yurdi yallahu yallahu anna jiyan li Cheikh Seydina El Hadj Malick bima yurdi yallahu.